Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo mas nay julli ji am kum romb muy jàng alxuraan mu ni ko jugal julli ji ca ëllëg sa mu romb ko di julli ji muy jàng Mafaatihul Bichri waxu ko dara. waaja laaj ko lu tax waxu ko dara tey sëriñ bi ni ko ku nekk ci julli nuñ koy waxee jugal julli ji. loolu jolof la xasida gi itam foofa la ko waye ci liñ wax wallahu taala alam. mas naa am ñu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo romb ñuy jàng xasida mu ni leen mbaa yéen a ngi ci boole Mafaatihul Bichri man maay Mafaatihul Bichri siiw na. loolu li muy tegtale mooy màggaayu xasida gi. bu loolu jàllee maa ngi xamle ni doomu aadama ni ko sunu borom subhanahu wa taala binde bari na lool lu nekk ci moom ci ay mbir yu wuute ba tax na gis nga jaamu yàlla yi ni ñu bëree te wuute julli woor joxe asaka aj màkka xeetu jaamu yàlla gu ne am na lu muy dolli ci jëmm ji ak lu mu ciy dindi naka noonu xasida yi li ñuy bëri gu ci ne am na lu muy dolli ci murid bi ak lu mu ciy dindi. su ko defee Mafaatihul Bichri ak Nooru Daarayni li tax murid bu nekk war di ko boole ci li muy jàng mooy leer gi mu lay leeral ak a neexal lañu la tànnal ci mbir yi ndax fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo murid bu nekk am na lu mu bëgg ci yow lu bokkut ak lam bëgg ca bee ci xeeti jëf ginnaaw jaamu yàlla subhanahu wa taala yu mel noonu nag xam ko ak taxoo ko ci la lépp nekk ndax day daal di doon saw yoon wu gaaw wi jëm ci moom wallahu aalam.